bismillahi arrahmani irrahim wa billahi tawfiq wa alayhi tawakkatu li unib allahuma salli wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa ala alihi wa man wala assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh jamaatul islah bayna nas ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak sutura di ko sàkku ci yéen di am mbégte ci dellu siwaat ci suñu émission bi nga xamante ni xawoon naa fee géej nag muy jaar-jaari réew mi te nga xam ne émission la boo xamante ni liy jubluwaay mooy di waxtaan li nga xam ne moo fi jaaroon ci réew mi rawatina ci këru diine yi fa tabarakallah am na kër yu ñu jot a waxtaanee yu bari mais ba léegi des na lool sax waaye tey nag mu mel ni dañoo bëgg a dugg ci beneen famille muy li ñuy tuddee l'histoire de la famille Kane les Chérif Koumbe Salih muy maanaam jaar-jaaru ñi nga xam ne dañu sant Kane te xam nga Cheikh Abdoul Qadir Kane Cheikh Abdoul Hamid Kane Ama Julde Kane ak tamit li ñuy tuddee Chérif Koumbe Salih nga xam ne njaboot lañ goo xamante ni yàgg nañ ci histoire Afrique dañ leen di tudd ci empire de Ghana empire de Mali ak yu mel noonu tey nag ñu war cee ànd ak ki nga xam ne mooy Cheikh Moukhtar Faye xam naa Cheikh Moukhtar Faye bu fekkee mu ngi ci biir rek mu daal di dugg présenté wu te ci première question bi mën na ko boole mooy mu wax ñu kan mooy Moukhtar Faye ci tënk ak ci gàttal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jamaatul islah bayna naas maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di teg nuyoo bi ak ziyaara bi ci loxol Serigne Cheikh Ibrahima Diouf ñi nga xamante ne moo nekk ci bunt bi. allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. di wax nag Moukhtar Faye kenn la ci ñi nga xam ne mënees na leen lim ci sëti Xamee Julde Kane ndax tuntu Rachid Faye mooy sama waajuru góor kooku Fatimatu Kane mooy waajuram wu jigéen Fatimatu Kane Samba Kumba Kane mooy waajuram wu góor Samba Kumba Kane Samba Awa Kane mooy waajuram wu góor Samba Awa Kane Abdul Mumin Kane ca Ndar ca Gànjool mooy waajuram wu góor Abdul Mumin Abdul Hamid Kane mooy waajuram wu góor Abdul Hamid Souleymane al Mufassir mooy waajuram wu góor Souleymane al Mufassir Daouda mooy waajuram wu góor Daouda Xamee Julde Kane Xamee Julde Kane Chérif Daouda Chérif Ilias Al-Hilal mooy waajuram wu góor Al-Hilal Al-Aid di waajuram wu góor Al-Aid waajuram wu góor mi ngi tudd Muhammad di doomi Ahmad di doomi Al-Hilal Sahir Al-Hilalul Kabir di doomi Abdurrahman di doomi Abdullahi Dimashqi di doomi Al-Aidul Kinani di doomi Abdullahi Sharif Khan di doomi Huzaymu di doomi Muslim di doomi Zayd di doomi Abdullahi Abu Dahak di doomi Al-Hasan di doomi Abdullah di doomi Muhammad Shahir di doomi Salihul Jawal di doomi Abdullahi Rida di doomi Musa al-Jawni di doomi Abdullahi al-Mahd wala Abdullahi al-Kamil di doomi Al-Hasan al-Musanna di doomi Al-Hasan al-Sibt di doomi Sayyidatuna Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Moukhtar Faye nii di wax ak yéen di jàngalekatub alquran fii ci Mawahibun Nafi ñu koy wax Mbàkke dongay Serigne Saliou Mbàkke nekkoon ci daara yi Serigne Saliou maa ngi jànge xam-xam ci daaray Xabaan mi ngi ci wetu Mbuur yàlla dogal na itam daara yi Jannatul Ma'wa ca Xelkom maa yoroon njàngalem xam-xam mi ba ni fi Serigne Saliou bàyyee ko radiyallahu taala anhu wa arda ginnaaw bi itam Cheikh Mouhamadul Muntaqa joxoon nañu ndigal ñuy jàngale ci jumaay Njaaréem xam-xam
ginnaaw bi ñu toxu si Touba ci kër gi nga xam ne moom la ñu am fii ci pàkki dongo yi sëriñ bi dalu ñu jox ndigal ñu doon jàngale ci jumaay Touba ji xam-xam boole ko ak jumaay Daarul Minan ginnaaw bi itam jëlee nañu fi yóbbu ñu ci ay dëkk lu xaw a jege fukki dëkk ngir ñu di ko liggéeyal foofee ci di jàngale xam-xam ak a def ay waxtaan ca jumaa ja ak di leeral nit ñi yoonu murit ni ko Sëriñ Tuubaa rëddee ni mu dëppoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla dogal na itam bi ma fay jógee moo ma fa jëlee ci ndigalam jox ma ndigaloon ma toog sama daara ku bëgg a jàng fekk ma ko kon daal ci tënk kii mooy Mokhtar Faye. présentation bi moom dafa dal xel lool xanaa di la wax ne rek jiitu na bi sa photo affiché wu ñu bari seede cew seede yu rafet ñu koy nuyu ku mel ne borom jamono di wax ci wax yu rafet te loolu daanaka da nga koy dégg fépp ci yow waxumal dara waaye yar beeg teggin beeg xam-xam bi xam naa question bi njëkk rek mooy fi ñu war a tàmbale waxtaan bi mooy Cherifou Koumbe Salih noo ñuy xamalee Cherifou Koumbe Salih xamal ñu seen i jaar-jaar ndax dégg nañ ci sa biir wax turu Daouda dégg nañ ci Ilias dégg nañ ci ba càllala gi dem ba ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon loolu day firndeel que ni te tey yéen a ngi wuyoo sant kan loolu lañ bëgg rek nga jël ci sa temps nag mu gën a nu mu gën a leere rek gën a baax nga wax ñu Cherifou Koumbe Salih lu leen jokkaleeg moom ba kan feeñ ci loo xam ne dégg nañ ci turu Dimas nga tudd ko tudd nañ ci bépp ba ci càllala yonent saasam kon noo ñuy xamalee Koumbe Salih Cherifou Koumbe Salih ak seen i jaar-jaar ak yi ñu ne yëpp taxawal nañ ko fii ci Afrique ba tey jii yow nga bokk ci bisimilah tafadal. Cheikh Ibrahim Cherifou Koumbe Salih ay shérif lañu yoo xamante ne bii bu fekkente ne sunu delluwaay ci xam-xam la ñuy dellu dañuy wax ne boroom xam-xam yi ñu gën a naw ci xam-xamu askan ñu leen di wax an-nassaabuun ñoom ñooñee bëri na ci ñoom ñu bind ne ay shérif lañu shérif nag buñ ko waxee mooy koo xam ne ak caalalaam day dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waajuram bu góor wala waajuram bu jigéen mu itam loo xamante ne bii képp ku ne moom la te doonu ko am na lu ko ciy xaar ku ko doon itam te génn ca boppam ni ki noonu laana allahu daaxila fiina bila nasab wal xaarija minna bila sabab wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yàlla rëbb na ba soril yërmandeem ki génn ci ñun te amul benn sabab ak ki dugg ci ñun te askan dugalu ko ci ak ki génn ci ñun te amul benn sabab kon bu ñu wax shérif donte waxees na ne kullu taqiyin shérif mooy képp ku ragal yàlla rek shérif la waaye ñun gi tax muy wax mooy koo xam ne da nga naan diwoo ko jur diw mooma diwoo ko jur ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen càllal gi itam jiitu na ñi nga xam ne ñoo sant kan fii ndax shérif benn bu amul sant amut ndax ñi nga xam ne tey jii ci la ñëpp jëli seenu sharaf mooy Seydina Alxasan ak Seydina Alxuseyn radiallahu taala anhum te ñoom ñoo ñi santuñu ay dara santuñu wenn sant liñ leen di dàkkantale ci seen waajur wu góor muy Alxasan ibnu aliin karamallahu wajha ak Alxuseyn ibnu aliin karamallahu wajha te itam shérif gi ñu doon jële wuñ ko ci Seydina aliin karamallahu wajha ñu ngi ko jële ci Sayyidatuna Fatima te Sayyidatuna Fatima amutoonu sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam amutoonu sant kon sant xàmmikaay rek la ay nit nag bu fekkente ne dañoo bëriwut yàlla dogal fa ñu wàcc ñu néew fa mënuñoo ñàkk a denc ca ñoom faw ñu fekk si ñooñee ci aada yu bëree bëri moo tax am na ci réew yoo xam ne boo fa demee surafa yooyu duñu amu sant am foo xam ne boo fa demee ay dara lañ leen fay dàkkantele am foo xam ne boo fa demee ci Mauritanie am na ci surafa yoo xam ne moodi lañ leen di dàkkantele ndax seeni maam moodi lañu tudd tukkuloo dañu leen def moodi waaye moodi mooy Muhammad kon aw sant dugalut kenn ci askanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnewu ci itam kenn Cherifou Koumbe Salih seen histoire mi ngi gën a siiwee
ci seen maam ji ñuy wax Abdullahi Sharif Khan te mu gane jamono ca Dimashq. Abdullahi Sharif Khan mi ngi gane jamono ca Dimashq atum 400 ci gàddaay gi dëppoo ak atum 1027 maanaam 400 ci gàddaay gi dëppoo ak 1018 ci miladiya. li may wax boo demee ci téere bi nga xam ne tey jii moom la ñu wax taarixu sharafayi Kombe Saleh wala taarixu muluki Kombe Saleh te Souleymane al-Baydi ar-Rashidi bind ko. téere boobu nga xam ne taarix boobu la ci jàngale man na maa juum ci turu téere bi. téere boobu boo demee noppal na la ci gëstu ba mbooleem fu mu jëlee kenn ci càllalaam indi na téere yi ko bind, indi na borom xam-xam yi ci wax ba ni mu ak Seydi Abdullahi Sharif Khan. boo demee itam ci téere bi nga xamante ne bii bind nañ ko ci xayaatu almaami Abdul Qadir Kan te ku ñu wax Seydou Kan bind ko, nga xam ne Seydou Kan moomu doon nañ ko wax Moustapha Boli Sahid Kan di muarrix historien. téere boobu soo demee indi na ca amudun nasab bi te mooy càllale ji ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon Abdullahi Sharif Khan mii wax nañ ne ci la santu Kan woowu sax tàmbalee. am na ñuy wax al-Aidul Kinaani moom lañ doon wax ayel Kan. waaye man li nga xam ne moom laa jàpp ginnaaw nañu Abdullahi Sharif Khan la. Abdullahi Sharif Khan moom la waajuram wu jigéen sant Khan dëkk Pakistan te Pakistan yi ñoom seen aada seenu jarbaat seenu sant lañ ko daan jox ngir dëkk ko ràññee. Khan moom moo tëwoon ñoo ñi nga xam ne ñoo dëkkoon foofu ci Ghana. Ghana googu nag bokkut ak Ghana ga leen ngay dégg ci wetu ay Congo ak yooyu. Ghana googu soriwutoon Mali. ñoom xaal lañ mënutoon waaye bu dee al-Aidul Kinaani baatu Kinaani yi amu ci benn araf bu leen të al-Aid tam tëwu leen moo tax ba Xaan ji ñu di ko wax Kan te xajoo ji ñu tële amul ci al-Aidul Kinaani. kon man li may gëm mooy Abdullahi Sharif Khan mii foofu la santu Kan tàmbalee. Sharif Khan nag bi mu amee 20 fukki at ci la gàddaaye Sham wàcc fi ñëw Palestine. bi mu dikkee Palestine ñu ngi fa ñëw atum 420 ci gàddaay gi dëppoo ak 1038 def na fa at ak juróom benn weer. kon 420 ba 421 ci gàddaay la fa nekk dëppoo ak 1038 ci miladiya ba atum 1039 ci la fa bàyyeekoo dem fu ñuy wax Barqa ci Libi. jóge fa dem na Tunus def fa 2 at li tàmbalee ci 421 ci gàddaay ba 424 dëppoo ak 1039 ci miladiya ba atum 1042. ginnaaw ba am na béréb beneen bu mu fa wàccoon waaye tudduñu béréb bi ci téere bi. def na foofu fukki at ak juróom-ñaar. kon da nga naan atum 424 ci gàddaay ba atum 421 ci gàddaay la fa nekk dëppoo ak 440 ba maanaam dëppoo ak 1042 ba 1059. am na ñu wax ne it nag atum 440 la fa nekkoon waaye maanaam li tàmbalee ci atum 424 ba atum 440 la. am ñu ne 441 waaye miladiya bi moom wuute wuñ ci te mooy 1042 la fa nekk ba 1059 ci miladiya ci la nekk foofu ci béréb boobu. léegi nag ci at mii nga xam ne nag mooy 440 ci gàddaay dëppoo ak 1059 ci miladiya ci lañu dugg Ghana.
bi ñu dugg Gana nag mi ngi àndoon ak ñaari doomam ku ñuy wax Abdullahi al-Kinaani ak Hilal Abu Nu'man. seen waajur wu jigéen mi ngi bokk ci giir gi ñuy wax Hilal ibnu Amir. ñu wàcc ci buur bi ñuy wax Warjaabi ibnu Rais. Warjaabi moomu jullit la woon, moo leen dalal. comme ñoom ay shérif lañu, fu ñu masaana nekk daaw ñu jaxasoo ak ñu bokkut ak ñoom aw doxin, waaye itam fu ñu masaana nekk ñoom lañ daan jiite ci lépp lu jëm ci doxalinu diine ja, lu mel ni jiite ga ak njàngale ma. ci la taqoon ak ñaari doomi Warjaabi yi ñuy wax Labay ibnu Warjaabi ak ki ñuy wax Abdullahi ibnu Yaasin al-Jasuli mi nga xam ne moo jiite woon murabituna yi, ak ku ñuy wax Ibrahim al-Kidali ak ku ñuy wax Yaxya moom ak Ibrahim al-Kidali mi ñoo bokk ñaari waajur yépp. ñoom ñaar Omar al-Limtuni mooy seen waajur bu góor. bi yàlla dogalee ñu def foofu seen ribaat, ñi ki nga xamante ne mooy dox ba léegi ci seeni sët fépp fu ñu mas a wàcc te buur nekk fa duñ dëkk ca biir pays ba, dañ daan sàkku ñu daggal leen seen bérébu bopp ñu dafa yar seeni dong ci lislaam di leen jàngal. xëy na dëkk baay dem ba màgg bu fekk leen fa, waaye noonu lañ daan def naka jekk. ci lañ fa taxawoon nag dawlatul murabitin xeex ak suusu ya fa nekkoon ba yàlla dogal mamlakatu Gana boobu biñ demee ba atum 3juróom-benn dëppook 1076 ci lañ doog a ubbi Gana nag léegi not ko. ci atum ubbi Gana googu ci la Abdullahi Yaasin daal di wuy ji sunu borom subhanahu wa taala, yàlla ko yàlla gërëm. ñu daal di fal ki nga xam ne mooy Chérif Abdullahi Chérif Khan. Abdullahi Chérif Khan moom lañ fal kilifa diine ca dëkk boobu yi nga xam ne moom lañ doon wax Gana. foofee def na fa fukki at yoo xam ne moo ko jiite, lu tàmbalee ci 4juróom-benn ci gàddaay ba 4juróom-ñaar dëppoo ak 1087 ci miladiya ba 1097 ci miladiya. mu amoon nag ku ñuy wax Omar al-Limtuni ab jiw ci ay kaddu, yàlla dogal Omar moomee daal di koy bett, daal di koy faat. waaye bi mu ko faatee ñi nga xam ne ñoo doonoon ay soldaaram loolu naqari woon leen ba ñu fayul ko daal di faat Omar moomee. Omar mi ngi ko faate ci fu ñu Akran la Bakr, ci fi nga xam ne mën nañu léegi Jakani ci Mauritanie lay tollool. doomam ji ñuy wax Habibullahi daal di falu toog fa waajuram toogoon jiite diine je, moom la ñuy wax combiné Gabisu. atum 4juróom-ñett ci gàddaay ba atum 4juróom-ñett dëppook 1087 ba 1090. ku ñuy wax Suleymaan di mbokkam dal di falu. Suleymaan moomu mi ngi falu atum 400 ak juróom-ñett fukk ak ñett ba atum 400 ak juróom-ñeent fukk ak ñett te tàmbalee 1090 ci miladiya ba 1100. ginnaawam ci la al-Hilaal dal di falu, ñu koy al-Hilaalu Dimashqi, am ñu koy wax al-Aidul Kinaani, am ñu koy wax Xubbatu Saalih. moom nag ci palam googe ci la ñu tuddee capital ba Kombe Saalih. Kombe mooy xubbatu gis nga xaaf lañ mënutoon, moo tax Xubbatu Saalih. dafa defoon lu mel ni benn xubba ñu di ko Xubbatu Saalih. ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk foofu di suusu yi di koy wax Kombe Saalih. moom nag bi mu toogee booba dawlatul Abbasiya ñoo yilifoon l'islam ji, waaye moom aju wutoon ci ñoom, ndax loolu li ko daan firndeel mooy booy xutba
da nga leen di ñaanal maanaam daal day mel ni seenu tur ngay waxe waaye moom dafa gëmoon ne sëtub yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam te xilaafa gi ñoom ñoo ko waroon a yor ndax man kuntu mawlaahu fa aliyun mawlaah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne moo wax ne képp ku may kilifaam ali mooy kilifaam kon xilaaf ak baatin gi ci boppam ñoom gëm nañ ne fu ñu mas a nekk fu nekk ñoo war a jiite diine ja moo tax ba dafa baroon xutbay boppam moom moomu nag moo atte li tàmbalee ci ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett ci gàddaay ba juróomi téeméer ak fukk ak ñett dëppoo ak 1100 ba 1120 moom moomu nag bi muy faatu bàyyi na fi ñeenti doom Muhammadu Xaan ak Abdullahi Xaan ak Muusa Xaan ak Ibrahima Xaan ginnaawam Muusa Xaan dal yore atte ba atum juróomi téeméer ak fanweer ak ñett ci hijriya ba atum juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett ci hijriya dëppoo ak 1140 ci miladiya ba 1160 ci miladiya ginnaawam Ibrahima nag moom la soninke yi di wax Baraama am nañu koy wax tam Biram moo àtte atum juróomi téeméer ak juróom fukk ak ñett ba atum juróomi téeméer ak juróom ñaar fukk ak ñett dëppoo ak 1160 ba 1180 ci miladiya moom Ibrahima mi nag bi mu faatoo ay doomam dañu xëccoo la nga xam ne mooy kilifteef ga ndax dafa batale woon ne ab taawam ak aawo bi na ko wuutu taawum ñaareel ba nag ne moom mooy toog ba ñu jot a xeex ki nga xam ne nag mooy taawum ñaareel bi dem ci suufi yi ku ñuy wax Sumanguru Kante sàkku ci moom mu dimbale ko sàkkoo ci moom mu dimbale ko ci la xeex gañe taawub aawo bi waaye nag teewut waajaat nañ xare ak ñoom lu tollu fukkaat ak ñett allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad atum juróomi téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñett ba atum juróomi téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay dëppoo ak 1180 ba 1203 léegi nag xeex boobu dafa taxoon li nga xam ne moom la ñuy wax dawlatu bani Saalih daal di séddale ko ñaari xaaj benn bi nekk Kombe Saalih boobu nag mooy bi nga xam ne moo wéy ba ñëw Mauritanie ba ca des foofu capital mi ngi nekkoon fi ñuy wax Okar ba ca des nekk ci beneen région Sumanguru daal di folli kookee mu jàppale woon daal di fay fal boppam ndax moom doontoon jullit léegi ñu dese Kombe Saalih rek téere bi ñuy wax al masalik wal mamalik soo ca demee Ibnu Xalqal nettali na ca Kombe Saalih nan la meloon téere bi ñuy wax masalikul mamalik tam boo ca demee danga ko ci fekk téere bi ñuy wax muruju dahab wa mahadinul jawhar noonu niki noonu al atharul baqiya anil qurunil xaaliya boo ca demee itam da nga ca fekk Kombe Saalih googu ñu leeral ko ci ak ci loxo yi nga xam ne ci la nekkoon ba sax ki nga xam ne moo ko jiite woon defoon na aj goo xamante ne bi muy dem yóbbaale na fa alal ju bëree bëri ca Makka maye fa alal ju bëree bëri ba taxoon na mu ràññeeku lool ci jamonoom ndax dëkk ba dafa bëri woon or seen ginnaaw nag fekk na dëkk ba tàmbali naa néew doole xëccoo ba wàññi na seen doole ba nga xam ne léegi kilifa ya fa nekk taxatut ñu doon kilifa yu mag désert bi tàmbali na di suul dex gi nga xam ne moo nekk foofu waaye itam dëkk bi tàmbali naa wow foofu nag ci la Mali taxawe imaara ba nekk foofu ñuy seeni doomi baay ya fa nekk nga xam ne Serif Moussa Keita moom moo fa njëkk a toog ci atum juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn ci gàddaay ba atum juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent dëppoo ak 1404 ci miladiye ba 1440
ginnaaw ba Chérif Ali moo fa nekk ñu koy wax Waliyu Kayta ñoom kan la ñuy sant bu ñu doonee gone waaye buñ nee bay toog ci nguur ga Kayta lañ leen di santale moom moomu li tàmbalee atum juróom-ñetti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ba atum juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk ak ñeent ci gàddaay dëppoo ak 1440 ba 1460 miladiya moo fa toog ginnaaw bi mu dellu faluwaat atum juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent ba atum juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ci hijriya dëppoo ak 1480 ba 1481 ginnaawam Chérif Mahmoud Kayta Assani moo fa falu atum juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom ba atum juróom-ñeenti téeméer ak benn ci gàddaay dëppoo ak 1481 ba 1496 ginnaaw ba nag am na ay kilifa yu fa jaar yoo xamante ne bii taxut booba ñoom itam ñu am doole li ko tàmbalee ci juróom-ñeenti téeméer ak benn ba juróom-ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñett dëppoo 1496 ci miladiye ba 1590 yàlla dogal na nag ci jamono jooju ci la Chérif Ilias feeñ moom ca Mauritanie ñëw Mauritanie bi mu ñëwee Mauritanie mi ngi tombe ak atum ñeenti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett ba atum juróomi téeméer ak fukk ak ñeent di 1100 ba 1120 moom Chérif Ilias mi ngi woon foofu tàmbali fa fis tàmbali fa feeñ mi ngi dund diggante ñaari xarnu yi alxarnu saamin ak alxarnu taasi al hijriyayn dëppoo ak alxarnu rabi achara ak alxamisa achara ci miladiya moom Chérif Ilias mii nag amoon na ay ñu bokkal ñaari waajur ku ñu wax Matta Muhammad la tudd moom alabrak na foofu daal njabootam nekk ci Mauritanie amoon na itam ku ñu wax Rachidul Kabir taqriban wax nañ ne atum juróom-ñaar téeméer ak juróom-benn fukk ci la gane jamono dundoon na juróom-ñeent fukki at booba nag fekk na Kombe Saalix tàmbale ràpp ba ñu gàddaay yoonu ñaareel waaw kon kooku itam ci ay rakkam la bokk ñi nga xamante ne nekkoon na ñoom kon daal fii nag fi la ñu tàmbalee jege si ndax boo xoolee Chérif Ilias Chérif Daouda xam ne julli kan kon léegi daanaka seen alaaka ak Fuuta lee mu dugg si te itam nag naka jekk foofu Madinatu Tukulóor lañ ko doon wax ndax li tàmbalee woon Ghana ba Mauritanie ba Mali lépp benn àtte la woon daanaka ma des na ne menn réew la woon làkk yi nga xam ne moom la ñuy wax tey jii yu ci bëree bëri amoon na foofa waaw surafaaw Kombe Saalix ñi nga xam ne tey jii ñoo tàmbalee feeñ te tàmbalee Chérif Ilias maanaam siiw gi foofee la tàmbalee ca Mauritanie waaye tàmbaleewul ca moom waaye nag moom moo fa njëkk a siiw ñu bàyyi leen xel Chérif Ilias moomu boo demee ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax nasabu taalibiyin wa dikrul mashahir min anqabihim ibnu Xaldun tudd na ko ci taarixam ma ngay wax naan wa minhum banu salih ibni Musa ibni Abdillahi Saaqi wa yulaqab bi abil kiram ibnu Musa al Jawna wa hum alladina kanu mulukan bi Ghana min biladi Sudan bil maghrib al aqsa wa aqibuhum hunaka maarufun nee na bokk na ci ñooñu muy tudd muy al mashahir min aqabi al talibiyin banu salih te bokk mi doomi Moussa muy doomi Abdullahi Saaqi ñu ko doon dàkkantele abul kiram muy doomi Moussa al Jawnu nee na ñoom nekkoon nañu ay buur ca Ghana ci biladu Sudan ci al maghribul aqsa nee na seenu njaboot ñu nga foofee di ñu xam Chériful Idrisi bokk ci ulamaul qarni sadis al hijri yi tudd na ko ci téeréem bi ñaax Nuzhatul Mushtaq fi ixtiraqil afaq boo demee ma nga cay wax naan waxaana madinataani ala difatayil bahril xolwu min biladi Sudan
wa malikuha fima yusafu min durriyati salih ibni abdillah ibni alxasan ibni ali ibni abi talib wa huwa yaxtubu li nafsi lakinahu taxta taacati amiri almuminin alabbasi wa lahu qasrun ala difatay niil qad awsaqa bunyaanah wa axkama itqaanah wa zuyinat masakinu bidrubin min alnuqushaati wal adhaan wa shamsiyaati zujaaj wa kaane bunyaanu hada alqasri fi aami 10 wa 500 min sinil hijra. muy wax ne Gana ñaari dëkk la woon yoo xam ne mi woon ci wetu albahrul ulu ci bilaadu Sudan. mu wax ne ki nga xam ne moo doonoon buur ba ci li ñuy melal ci surriyatu Salih la bokkoon ibnu Abdillahi ibnu alxasan ibnu Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajha. nee na da daan xutbaal boppam waaye nag teewut ci mi ngi woon ci ron toppuk amirul muminin al abbasi. nee na amoon na benn palais ci wetu wale dex gi boo xamante ne tabaxoon nañ ko tabax bu taaru bu ñu xereñe taaral ko ci ay xeeti yat muy décoration ak ay huilé yoo xamante ne bii ak ay lumineuse ay weer yoo xamante ne lumineuse la. nee na tabax boobu mi ngi doonoon ci jamono yi 500 ak fukk ci gàddaay gi. kon day mel ni ñi ci bind du ñoom dong. Ibnu Khaldun itam wasfu na ko wax na ne Kombe Salih min a'zami madaini al-aalami wa akthariha mu'tamaran wa kanat al-mabani fi al-madinati min at-tin wal-hijara wal-khushub wal-madinatu dhatu shawari'a mustaqima wa munazzama. nee na bokkoon na ci gën gaa rëy dëkk yi ci àdduna bi ba noppi gënoon koo bëri bokk ci ñi ëpp ñu ko dëkkee maanaam dëkk yi gën a fees. nee na dëkk bi bëri woon nay tabaxi ban ak xeer ak dénk waaye itam amoon na ay mbedd yu jub yoo xam ne itam yu ñu nose la. kon daal day mel ni ñooñu rek doy na sëkk ab delluwaay ci Kombe Salih ak it ne Kombe Salih ci boppam ñii ñoo ko yoroon. Abdullahi Chérif Xaan moomu moo def bayit yu siiw yi di wane seenu càll la. wax ne naxnu banu dimshaqin dallat fasaxatuna anna min al-arabi al-arba'i nantasibi in lam taqum bayinatun anna nisbatana taati ila nisbati al-kurma min al-arabi fas'al jami'a biladi al-urbi qatibatan wa suudi ta'rifu ma fi dhaka min kadibi ذو الفصاحة والسودة وصلتنا بنو كنانة فيهم أفخر العرب قرت نجابتنا والعلم حرفتنا والسود يعرف أن معدن الكتب. نانا ñun doomi Dimashq lañ sunu fasaxa muy sunu setuk làmmiñ teg talane na ñun de ñu ngi askanoo ci arab yu set wecc. bu fekkee amul ay cëslaay yu taxaw yi ware ne sunu askan ci askanu gaañu baax ñi la jokk. nee na laajal mboolem réewi arab yi laaj réewi nit ñu ñuul ñi te mooy yi ñu jilifoon muy Gana googu jëm fi Mali ba Mauritanie da nga xam ne lii ma wax benn nar nekku ci. nee na boroomi fasaaxa lañu boroomu càng lañu ñu ngi jokkoo ci banu Kinaana nga xam ne afxarul arab ci seen biir la nekk mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ñun de sunu tànn doon gu ñu doon ñuñ tànn sax na xam-xamit mooy sunu métier. nit ñu ñuul ñi xam nañu ne ñun mbellum téere lañu. loolu nag firndewu na ci képp koo xam ne ñu ngi koy tudd te mu sant kan te bokk ci ñoom ñi ci al ilmu xirfatuna xam-xam mooy sunu métier. mbooleem ñi sant kan te aju ci ñoom seeni dëkki diine la. foo ci dem taali jàngu yu mag ñoo fa nekk. seeni njaboot tam baaxoo nañoo mokkal alxuraan baaxoo nañoo am xam-xam waaye itam foofu dem fekk fa ay néegi yàlla ñuy dunde seenu ñaq. te itam néewaa na nga gis ko ci bokk
te du kilifa diine ca tarixa pam bokk benn mu nekk ab cheikh foofa wala mu nekk fa muqaddam te loola ma nga leen toppee ca seeni maam ak yar buñ leen yar ci loolu waaye néewaana nga dem ci kenn ci ñoom fekk dëkk ba mu nekk goru ko moomu ko du dëkku boppam. kon nag ginnaaw gis nañu ne Mali jaar nañ fa kenn ku nekk xam ne aw xeet lañ ñoom boo xam ne taxutoon ñu bëri fu ñu dem fu nekk dañoo fekkee kon faaw ñu jaxasoo ak ñooña faaw sant yi soppeeku waaye it bu ñu amutoon i sant faaw ñu wutal leen ay sant ndax loolu la ñuy fekk foofa der bi itam faaw mu soppeeku ndax ay arab lañu woon ay naar yu weex tàll lañu woon waaye dugg nañ nekk ci réewu Afrique yi nga xam ne dafa tàng fekk fa ay nit ñu ñuul te mënuñoo ñàkk a dencante ak ñoom waaye ci askan yu baax it lañ daan denc loolu ba tax na ba léegi nag kon faw ñu tàmbalee soppeeku yore melokaan yi nga xam ne moom la africain yor ndax alan idul kinaan yi am na ñu wax ne nit ku ñuul la woon dafa ñuuloon kon ñuul gi tàmbalee wuñ ko ca Fuuta kon kii nga xam ne nag mooy Chérif Elias ñu leen ko wax Yoro am na ñu wax ne waajuram wu jigéen moo ko tudde noonu waaye ñun li nga xam ne moom la ñu xam te fekk ko ci téere yi ñu gëstu mooy waajuram wu jigéen Fatimatu Wage la tuddoon di doomi buur bi ñuy wax Wage te nekkoon Guinée gi ci Casamance waaye doonutoon pël am na ñu wax nag ne waajuram wu jigéen dafa doonoon pël moo tax moom mu tudde ko Yoro. allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. ñu di ko wax Elias a Tombouctou al-Waddaani ndax foofu lañ ko denc ci Trarza muy ku ràññeeku woon doonoon nitu yàlla doonoon imaam doonoon ku taxaw woon diine l'islam moom Elias moomu doonoon doomi Hilaal ad-Dimashqi mi nga xam ne moo tabax Komba Saalix ci atum 700 ak fukk ci gàddaay dëppoo ak atum 1,000 ak fukk ak juróom-benn ci miladiya moom moomu nag moo taxawal li nga xamante ne bii tey mooy dawlatu Bani Saalix foofee ca Mauritanie am na ñu wax ne mi ngi ganee jamono fi nga xam ne moom lañu wax Guinée loolu la Moustapha Booli Sahid Kan bind ñu koy wax Seydou Kan Guinée googu fi mu toll nii ci jumhuriyatu Mali la nekk ginnaaw bi ci la dem Tombouctou nga xam ne foofa la jànge fa la denc soxna itam am fa ñeenti doomam yii nga xam ne tey jii ka ca njëkk mooy Chérif Daouda mooy waajur xam ne Julde Kan mi nga xam ne tey jii moom la ak njabootam gën a tasaaroo fii ci diggante Fuuta ba Kajoor ba Bawol ba Casamance ak feneen fu dut ñoom am doom ji ñuy wax Aniq kooku dana ñëw ci ak njabootam incha allah am doom ji ñuy wax Biskit moomu dëkk bi ñuy wax Biskit ci Mauritanie moo ko moomoon moo ko sanc waaye itam amoon na doom ji ñuy wax Nalla mii mooy wajuru Modi Nalla moom moomu ca naar yàlla ak njabootam ëppe foofee fa la ñu des kon ñeenti doom yi ñoom la amee foofa ginnaaw bi la toxu nag dem ci fi ñu wax Wulaata ginnaaw ba mu fa jógee ci la dem Waddaan booba nag fekk na mu nekk ci mujjug dundam foofee fa la amee ñetti doomam yi ñuy wax Ismaïl ak Ousmane ak Ahmad kon Daouda bi nga xam ne mooy wajuru Chérif xamee Julde Kan moom mi ngi gane jamono foofee nga xam ne fa la Cheikh Elias njëkk a jaar ca Tombouctou kon ñii ñooy ñi nga xam ne ñoom la am ci ay doom yi nu xam Chérif Elias dund na juróom-ñeent fukki at doom ji nga xam ne nag moom la ñuy wax Ismaïl moom la ñuy wax ne moo meññ ahlu Modi Malik
ak doomi Modi Malik ñoo koy wax Ousmane mi nga xam ne mooy waajur at Shafaxa ca Mauritanie mi nga xam ne mooy maami surafaawu ahli taarix ajwat ak abnaawu Modi Awa Mbàkke ak ahlu Bahanin ñi nga xam ne ñooy abnaawu Chérif Maham Sarr ñu ràññeeku lañ foofee kon Ismaïl moom meññ ñooñu doom ji nga xam naan la surafaawu ahli Saalum abnaawu Modi Nalla Saxiir ci moom la ñu bàyyi ko am na ci waa Saalum ñoo xam ne kon ci Modi Nalla moomu la ñu bàyyi ko waaye itam noonu la amee ca Mauritanie doom ji nga wax Biskit surafaawu ahli Biskit ca Mauritanie ci moom la ñu bàyyi ko doom ji nga wax Aniq surafaawu banu Jaabir Kan ca Niger dañoo gàddaay Fuuta ñoom dem Niger banu Jaabir lañ leen wax foofu ci moom la ñu bàyyee ko léegi nag doomam ji ñu wax Daawuda li tax ñu mujje ko te mu njëkk ñi mooy ak njabootam dañoo gën a yaatoo fii ndax ahlu Hamad ibnul Amin ci la ñu bàyyee ko ahlu Muhammadul Muslim Zeynul Abidin xamee julde kan ci la ñu bàyyi ko te ñooñu fa tabarakallah ahlu Modi Nalla As-Saghir ci la ñu bàyyee ko ahlu Ali Kan ci la ñu bàyyee ko muy Ali amee julde soo demee Mauritanie ràññeeku nañ fa ne ay shérif lañu kon shérif yi tekkiwul ni fii lañ ko tàmbalee kan ji itam moo jiitu Fuuta te surafaaw ya nekk foofee ay naar lañ yoo xamante ne bii dañoo xonq cooy kan lañu sant almudiyatul arbaa ñii may wax ci lañu bokk boo demee ca Mauritanie am na fa ñu ñuy wax banu Salih ñu leen di wax almudiyat al arbaa ñu leen fay santale Modi nga xam ne ñoom sax santale wuñ leen kan ndax seen maam yi seeni tur daa tàmbalee ku ci nekk Modi baatu Modi nag soo ko déggee kon da nga xam ne teel nañoo jaxasoo ak làkkat yi ndax mooy Muhammad Modi Malik ñoom am na ci ñu sant Jigo waaye kan la ñuy daane Modi Malik Jigo kan lañ leen di wax Modi Awa Mbàkke ak Modi Nalla Saxiir ak Modi Hamad Sarr ñii la ñuy wax almudiyaat ahlu Modi Malik ci xabilatu awlaadi Daymaan Ashamsawiya am nañ ci ñoom ñu fa bàyyi ko tukulóor yi nga xam ne ñoom la ñuy wax surafa yi nekk ca Tàndaxa niki noonu ak ahlu Modi Awa Mbàkke ak ahlu Taalib Ajwat ak lenn ci awlaadu Daymaan ak Idawal Xaaj ci Waddaan ak Tararsa ak ahlu Maham Sarr ak ahlu Bahanin ci bani Daymaan ak ñu dut ñoom ci wilaaya Tararsa boo fa demee bari nañ fa lool Modi Nalla Saxiir boo demee Mauritanie Mali Sénégal am nañu fi am nañu ahlu Tafsir ci ñooñu lañu bokk ahlu Saxiir ahlu Buya Zeyd ahlu Sayim Shams ahlu Ammar Cheikh ci batnu ahli taarib jiddu ci qabilatul aqlaal ak ahlu Ahmad ñoom ñooñu ñëpp ci ahlu Modi Nalla Saxiir lañu bokk ahlu taarib Mahmoud ali Modi Nalla ci rasul fiil bari nañu ñoom itam alxawlu sharqi ahlu Ways ibnu Muusa ibnu Modi Nalla bari nañu lool ñu sant kuntaak ñu bari bàyyeeko nañ ci ñoom ahlu Modi Ahmad ci wilaayat Labrak na ahlu Salim abnaaw Modi Nalla al Kabir ak ahlu Ahmad ak ahlu Mahmadan ak ahlu Salum ahlu Zubayr ahlu Boubacar ahlu Soudan allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ci Dawal Xaaj ak Lansaba foofu yëpp am nañu fa yaatu nañ foofu lool waaye ahlu Ali Kan tam ci la bokk ak ahlu Omarul Gaani ñu koy wax Omarul Gaani muy sant Gaani ak waa kër Boubacar ak ahlu Hamadul Amin ak ahlu Haymut ahlu Unt Rashid
macha allah ñu bari lañ ak ahlu moodi Malik ibnu Daawuda Jigo ibnu Rashid. Kayta itam am na ci ñoom boo demee Mali, Géen am na ci ñoom boo demee Ndar, Caam am na ci ñoom boo demee Fuuta, Jomboxo am na ci ñoom soo demee Guinée wala Mali. Ibrahim Boubacar Keïta bi nekkoon président ca Mali ci la bokkoon, ci famille boobu la bokk. kon daal ñoom ñii fu ñu mas a nekk fu nekk ay kilifa lañ fa mas a doon, waaye diine l'islam lañ fa doon taxawal, waaye itam ñëpp nangul nañ leen seenu sharaf. kon nag waxoon naa la Chérif Daouda moomu mooy waajur Chérif Hamé Julde, kon dañuy dugg ci Hamé Julde kan. ki nga xam ne mooy Chérif Ilias muy waajuru Hamé Julde doonul ne rek moom rek la amoon ci doom, amoon na ko ñaar al amin koy wax Lamine kan, amoon na Njóoba kan tam. Hamé Julde ñi nag moom moo ci gën a siiw ndax daf cee mag. Hamé Julde jëmm la woon ju fisoon doonoon amir bu amoon doole ci imaara bi ñuy wax Dimat. Dimat googu Dimashq la ñuy yàq di wax Dimat, ñenn ñu wax Dimar ci mamlakatu Tukuróor, ci foofu yi nga xamante ne moo doonoon tey ji arab du Tukulóor. Hamé Julde ku siiw la ci naar yi, moo tax ñoom Zeynul Abidin lañ ko doon wax, muy taarub jaamukatu yàlla yi. ab imaaraam itam dafa beddeeku woon te mooy toppatoon ci ginnaaw kenn, moo yoraloon ay mbiram boppam. ku amoon alaaqa la it ak umaraul baydaan yi, muy njiiti naar yi ci mamlaka bi ñuy wax Odapost, ak xabaayil yi nekk Trarza seen umara yi ak ñeneen ñu dul ñoom. imaaratu Dimat lañ doon wax imaaraam ba, wala Tol de Racine, loolu ñu mujj ñu ñoo ko doon wooye, ñu tudde capital ba Dimat réew. boroom xam-xam la woon, faqih la woon, gawar la woon itam. ñu ngi génne ci daara ji ñuy wax Pir Sañoxoor ci dëkk bi ñuy wax Dimat. Pir Sañoxoor nag bu ñu ko waxee ñu bari dañuy jàpp ne Piru Xaali Amar Fall moo tax ñuy wax, waaye pir yi ko jiitu bari na lool, ndax moom Xaali Amar Fall ci pir gii la jàngee alquranul karim, fa la jàngee xam-xam. booba capital bi mi ngi tuddoon Jib Nindi. Jib Nindi li muy tekk mooy aw tund. bu doon ci jamono ji wax nañ ne mi ngi nekk ca wetu Nouakchott, fi ñuy wax Idini léegi, foofu la nekkoon, sore 4 fukki kilomètre ak juróom ci fi ñuy wax Nouakchott ci penku bi. moom mii nag defoon na ay borno yoo xam ne mooy wane ne fii la li mu yilif yam, ngir kenn du ko sañ a jéggi te jéggee woo ko charte yi mu tëraloon. doom ji ñuy wax Omar Hamé Julde tegoon na ay charte yoo xam ne daraan wax sax ne dañ képp koo xam ne dafay dugg wala mu fi jaar ci imaara bi faw mu sàmmonteeg charte yooyu. ba boo xoolee sax Tukulóor yi daanañ wax ne wii dig de yamut ak digu Umar wax, nga xam ne tey luñ daan wax ne faw nga jaar ko ci yoon dog caa mën a jot, misaal moomu daanañ ko faral di jëfandikoo. kon loolu mooy lenn ci li nga xam ne jot na faa jaar ci xam-xam ak tërlin. jaamukatu yàlla la woon, ku amoon ijaaba la woon. wax nañ ne lu mu mas a ñaan sunu borom def ko ca saasa, ba taxal ñu di ko xamaa kun, mooy leen buñ ko waxati xamaa kun dañ koy wax ximal muslim. amaa nag taarixu wafaati yi moom xamee su ko. téere bi nga xam ne ci laay sukkandiku ñu koy wax miftaaxu saqaafa fi taarixi Folbe wa mashahiri Fuuta, ishaaraat taarixiya wa saqaafiya ma lamaxaatin siyaasiya wa diiniya. téere boobu boo demee ci xaaju 121 ci lay indi wa min uzamaa'i Folbe wa mashahiri Fuuta ilimaan Hamé Julde kan. moom nii nag moo taxoon waykat bi wax naan ballaxana sama majduna wa jududuna wa inna la narju fawqa dhalika malahara. ñun de sunu tedd nga ak sunuy maam àggaleen nañ ñu ca kaw asamaan,
te it jàpp nañ ne nag danañu am lu gën a kawe loolu. kon ci gàttal kii mooy Xamee Julde Kane ñu ngi ko denc foofu ci Gaani ci suufu su Mauritanie. mi ngi jànge foofu kon ci kër maamam. Ayel Kane itam foofa la jànge. Chérif Ayel Kane ci Dimat la jànge moom Xamee Julde Kane tam noonu. moom Mor Xama Julde Kane foofa la jànge ak yeneen boromi xam-xam yu bëree bëri. Cheikh Omarul Fouti bokk na ca. Cheikh Abdul Xaadir Kane almaami Abdul Xaadir Kane bokk na ca. booba Pire Sañoxoor lañ koy wax ndax Pire Sañoxoor amoon na foofee ca Mauritanie te ci Wulaata. amoon na itam ci Dimat foofu yi nga xam ne tey moo toll ak capitalu Mauritanie bi ñu xam ne Nouakchott. amoon na it ci Gaani. waaw amoon na fii nga xam ne tey moom la ñu wax Gànge Chioma Gànge ak Kajoor. amoon na itam ci Kokki fii daaray Kokki nekk tey Pire Sañoxoor nekkoon na fi laata daaray Kokki di fi nekk. foofu yi Cheikh Xaali Amar Fall nekkoon na foofu. kon Pire googu yàgg na lool fu ñu mës a nekk rek noonu lañ ko daan tuddee. Pire Sañoxoor nag li muy tekki mooy Pire moom li muy tekki mooy ñuy tafsir nga xam ne li ñuy jàngale day leer dañ la koy firil faram-fàcceel la ko. baatub tukkulóor la Pire Sañoxoor mooy tafsiran wa sharhan wa tarjama loolu la baat bi di tekki muy firi ak leeral ak tarjama. maanaam loola dafa amoon loolu moo taxoon ñu doon ko wax noonu. daara la it yoo xam ne daanañ fa jàngale mbooleem lu di ay métier ràbb daanañ ko fa jàngale. daanañ fa jàngale ñaw, daanañ fa jàngale yaxantu, daanañ fa jàngale ngawar, daanañ fa jàngale xeex ngir xare yi nga xamante ne bii moom lañ daan def. allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. moo tax ba képp koo xamante ne bii dëkkoon na Dimat wala Fuuta dañuy wax ne laa yakunu fatan dimatiyan aw fuutiyan illa ida rakiba aw warama wa fahima wa ama wa xappo ñaañu bala ñoo tudde nit ki waaja ca Dimat wala Fuuta day fekk mu war te mooy mu man nga war mën a sànni te mooy mu mën a fett amuk dégg mën a feey mën a bind mën a ñaw yii yëpp dañ ko doon jàngale ci daara jooju nga xam ne mooy Pire Sañoxoor. kon daal ci tënk lii mooy askan wi ba ñi nga xamante ne yàlla dogal na ñu dikk Fuuta. bi ñu dikkee Fuuta nag njaboot gi bi ñu demee ba almaami Abdul Xaadir Kan ak almaami Bokar Kan nekk fa ba wuy ji sunu borom subhaanahu wa taala ci la Dimat tàbbi ci loxoy tubaab yi ñu tas ko. léegi nag ci la ñu tasaaroo ci la ay yeneen dëkk yi cosaanoo Kaneen Jureek Siin Lay Kanak Njoppam ak Tuubaa Kanak ak Kaneen Jobba ak Kër Samba Kan dëkk yooyu yëpp daanaka boo xoolee foofu moo doonoon seen cosaan. boo toppee tey ki ñuy wax almaami Bokar Kan Saxiid Kan moo ko jur. Boubacar Khadija jur ko Boubacar Khadija Boubacar jur ko Boubacar Saïd jur ko Saïd Untu jur ko Untu Rachid jur ko Rachid Amee Julde Kan ko jur. Amee Julde Chérif Daouda Chérif Ilias. soo jëlee almaami Abdul Xaadir Kan Amadou Lamine moo ko jur Amadou Lamine Kan Lamine Maat ko jur Lamine Maat Kan Maat la ñuy yàq di wax Maat Abdul Kan Abdullahi la ñuy yàq di wax Abdul Ali Amee Julde Kan jur ko Ali la ñuy yàq di wax Ali Amee Julde Kan jur ko Chérif Daouda Chérif Ilias. Amee Julde dafay jabootoon mi ngi am 20 doom ak ñett am sax ñu lim lu ëpp loolu. amoon na ko ñuy wax Omar, Rachid, Ali, Daoud, Ousmane, Haymout, Birane, Buubu, Boubacar, Moustapha, Omani, Imad, Toli, Janfar, Hamadi, Malanke, Ahmadou, Habibu, Samba, Zeynab, Fatima, Kajara, xam nga Khadija, Nalla,
Paate ak Mayram ñii amoon na leen ci ay doom ñoom ñii nag boo ko xoolee ñoom meññ ñii may tudd ñëpp almaami Bokar Kan almaami Abdul Xaadir Kan ak ñi nga xam ne incha allahu taala dana ñëw ci ñoom boo jëlee Maam Mor Anta Sali muy waajur Cheikhuna al Xadim radiallahu taala anhu soxna Anta Kan mooy waajuram bu jigéen soxna Anta Kan Sëriñ Masamba soxna Géey moo ko jur Sëriñ Masamba soxna Géey Sëriñ Masamba soxna Jayla Kan Sëriñ Masamba soxna Jayla Kan Sëriñ Masamba Kumbali Kan Sëriñ Masamba Kumbali Kan Sëriñ Makkan Xayta Kan Sëriñ Makkan Xayta Sëriñ Makkan Kanni Sëriñ Makkan Kanni Chérif Mamour Ali Chérif Mamour Ali Ali Xame Julde Kan mooy waajuram da nga gis na kon Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu sëtoo na ci moom ci wetu soxna Anta Sali ni ki noonu boo jëlee Maam Balla Aysa da ngay gis ne Maam Balla Aysa soxna Aysa Sidi Kan moo ko jur soxna Aysa Sidi Sëriñ Masamba soxna Jayla Kan Sëriñ Masamba soxna Jayla Kan Sëriñ Masamba Kumbali Kan Sëriñ Masamba Kumbali Kan Sëriñ Makkan Xayta Kan Sëriñ Makkan Xayta Kan Sëriñ Makkanni Kan Sëriñ Makkanni Kan Mamour Ali na sanc Kaneen Njuri Mamour Ali Xame Julde Kan a ko jur ñi may wax nag ay kàngam lañ yoo xam ne taxawal nañ ay réew taxawal nañ ay dëkk lu nekk liggéey nañ ko ci lislaam bokk na ca ñooña Maam Baara Sadio Maam Baara Sadio soxna Sadio Sidi Kan mooy waajuram soxna Sadio Sidi Masamba soxna Jayla Kan a ko jur Masamba soxna Jayla Kan Masamba Kumbali Kan Masamba Kumbali Kan Makkan Xayta Kan Makkan Xayta Kan Makkan Kanni Makkan Kanni Mamour Ali Xame Julde Kan ni ki noonu boo jëlee tey Maam Seex Anta danga naan soxna Anta Njaay Kanni Saw Yaasin Sidi Masamba soxna Jayla Kan Masamba Kumbali Kan Makkan Xayta Kan Makkan Kanni Kan Mamour Ali Xame Julde Kan Sëriñ Muusaa Ka man nga ne Sëriñ Ngañ Awa Ka Sëriñ Ibra Penda Buya Tafsir Demba Roqi ca Ndiliki Tafsir Demba Roqi Saw Yaasin Sidi Masamba soxna Jayla Kan Masamba Kumbali Kan Makkan Xayta Kan Makkan Kanni Kan Mamour Ali Xame Julde Kan Sëriñ Muhammad Dem man nga ne Sëriñ Muhammad Dem Sëriñ Mor Yaasin Dem a ko jur Sëriñ Mor Yaasin Dem Yaasin Mati Sadio Sidi Kan Masamba soxna Jayla Kan Masamba Kumbali Kan Makkan Xayta Kan Makkan Kanni Kan Mamour Ali Xame Julde Kan ko jur soo jëlee Sëriñ Mohaas Ka ca Gambi ak Sëriñ Samba Tukulóor Ka ak Sëriñ Ahmadu Caane Ka daa naan soxna Géey Kan a leen jur soxna Géey Kan Masamba soxna Géey Masamba Jayla Kan soxna Jayla Kan Masamba soxna Jayla Kan Masamba Kumbali Kan Makkan Xayta Kan Makkan Kanni Kan Mamour Ali Xame Julde Kan Sëriñ Xaadim Ka mi nga xam ne mooy waajuru Sëriñ Muusaa Ka mi nekk ci ëtt bi Alxaaji Cheikh Ka Ahmadu Jamaka اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أحمد جامكا عمر متي ساجو سيدي Masamba soxna Jayla Kan Masamba Kumbali Kan Makkan Xayta Kan Makkan Kanni Kan Mamour Ali Xame Julde Kan Sëriñ Aliou Kan Mbaaleen da nga naan Demba Diallo Kan Daouda Kan Souleymane Kan Ahmadou Almami Bokar Kan Bokar Sahid Bokar
Bokar moom itam Sahid untu Rachid Ahmed Julde Kan lee waa Kaneen Jobba man nga ne Serigne Cheikh Mbacke Kan mu ngi ci ëtt bi Serigne Modou Kan Serigne Moustapha Kan Serigne Abdoulaye Kan Abdou Maam Kan Saara Fali Kan kooku Mokhtar Naar Kan Malay Daaro Kan Abdoulaye Racine Kan Racine moo ko jur Racine Boubacar Sahid Boubacar Sahid untu Rachid Kan Rachid Ahmed Julde Kan niki noonu boo jëlee Cheikh Ahmad Bachir Kunta Sidi moo ko jur Sidi Ali Kunta Ali Khady Jumel Diop Jumel Kan Toli Kan Ilman Seydou Kan Ilman Boubacar Kan Ilman Boubacar Seydou Kan Seydou Boubacar untu Kan untu Rachid Ahmed Julde Kan jëlee Serigne Hassasi moom Serigne Malick Bassine Si soxna Diagne moom Serigne Ala Diagne ko jur soxna Diagne Khady Kumbaka soxna Kan Masamba soxna Gueye Kan Masamba soxna Jayla Kan Masamba Kumbali Kan kooku Makan Xayta Kan Kani Kan Mamour Ali Kan Ali Ahmed Julde Kan soo jëlee Siin Lay Kan boo jëlee Serigne Mor Fademba mi nga xam ne moo la jox càllale ki Cheikh Ibrahima Lamp Serigne Mor Fademba Kan Maam Lay Kan As-Saghir Maam Lay Kan Maam Sayar Pan Kan Maam Lay Kan Al-Kadir Maam Lay Kan Makan Sayar Sayar Samba Kan Ahmadou Biram Kan Modjen moom la ñuy wax Seydou Kan nee nañ Seydou Kan untu Rachid Ahmed Julde Kan xam naa ne moom lépp leer na suñu bopp xanaa nag wax dëgg yàlla te liñ bëggoon a xam yëpp xam nañ ko xanaa nga tëjal ñu rek kon est-ce que keneen boo gis ci Sénégal da nga ko fay idaafa da nga ko fay boole wala am na keneen yu am yeneen cosaan yi benn bi mooy ci sa biir wax dañuy dégg baatu xuntu te untu ñu bari dañ koy dégg ci bari te ndekk nag dafa mel ne turu feeñ ci yow la yu bëree bëri benn bi dégg nañ ci famille Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu Cheikh Ahmad daa fële sëñ Alaaji Ahmad dem Sokone famille Cheikh Ibra Fall famille Cheikh Moussa Ka Mame Cheikh Anta famille sëñ Baba Bassine Si ak ñoom Ahmed Bachir Kounta donc ñun ñëpp dégg nañ leen ci waaye dégguñu waa kër Cheikh Abdoul Hamid Kan bu Kaolack donc yooyu yëpp incha allah nga mën ko baatale tëjaale rek nga xam naa ne tàkkusaan jot na te yow moom ku la xam-xam la ci murid sadiq nga radiyallahu damay faral di wax ne loolu dañ koy bañ mais dëgg la parce que ku bari nga ñaare bu ñuy waxtaan rek nga dem ci say awraat ne damay awraat te xam naa ne werdu maxuus bi mu ngi lay xaar ku sëñ Saliou yar moom laa xarwa kontaan nañ trop. boo jëlee Serigne Mor Kan Njoppam mi ngi ci ginnaaw dende yi 3 kilomètre dox seen diggante Samba Awa Kan Abdoul Moumin Kan Abdoul Hamid Kan Souleymane Al Mufassir Daouda Kan Daouda mi am nañu wax ne Daouda Ahmed Julde Kan la kon nii la demee moom ci Ahmed Julde Kan kon daal ñi askanoo ci ñoom fa tabarakallah bari nañ fii ci Sénégal waaye noonu la ñu amee Casamance noonu la ñu amee Saloum noonu lañ nekk Mbour noonu lañ nekk Dakar noonu lañ nekk fenn fu nekk bëri na ci ñoo xam ne jotuguñ seenu càlla la waaye daal lu ci mën a am rek fii lañu bàyyeekoo càllali gi nga xam ne nag moo jokkale Chérif Ahmed Julde ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku dem ci téere boobu da nga ci fekk cëslaay yi nga xam ne fa lañ ko sukkandikoo ci borom xam-xam yi ci bind tey ay tubaab ak borom xam-xam yi ci bind te doon ay naar ak borom xam-xam yi ci bind te doon ay tukulóor képp ku leen di askanale ci askan woowu moom waxuñ ne ci ñoom lañ bokk te itam binduñu ko waaw fu dul ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn cëslaay bu wér boo xamante ne wane na ne foofu la ñu bokk seenu taxawaay ci diine itam wane nañ ko balixu anni walaw aaya jooju Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon jot leen ma donte aaya la loolu moo mës a doon seen métier bu fiinu toll boo demee Siin Lay Kan la fa sosoo ci ay dëkk kenn xamul nu mu toll yoo xam ne lépp ay dëkki daara la ay dëkki lislaam la dëkk bu ci toll ak jumaa def nañ fa jumaa fu ci tolloo ak moom am na ay jàkk ay borom xam-xam dëkk fa
di dunde seenu ñaq nit ñi di leen yaakaar di leen jébbal seen bopp ñu di leen tarbiya di leen yóbbu ci seen borom subhanahu wa taala soo demee kaneen jobba loola fa nekk soo demee njakkan loola fa nekk soo demee kaneen juri loola fa nekk soo demee njoppam loolu moo fa nekk soo demee kër sàmbkat loolu moo fa nekk mbooleem fu ñu sanc fu nekk boo xoolee dëkkub lislaam la loolu rek nag doy na sëkk seere rawatina nag Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba wax ne banu Modi Nalla alu Modi Nalla ñooy seeni doomi bàyyi te wax nañ ne ay shurafa lañ loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagale indi na ko ci Irwa un Nadim Serigne Touba radiyallahu taala anhu képp ku mu wax loolu ci moom doy na sëkk seere ci ñun ndax xam nañ ne yàlla mayoon na ko mu mën a xam ne ku bokk ci yonent bi ak ku ci bokkul shérif yi daan ñëw fi moom ak ñi daan ñëw ci moom di tuddoon ay shérif lañ daana leen ràññeet la ci addiya jëm leen di jox képp koo xam ne nii jox na la ci addiya da nga ci xamee ne li nga ko wax xam na ni wérut waaye daana taral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir tudd gi nga ko tudd daana wax ne na ngeen di taral naar yi ngir niroo gi ñu niroo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab der bu ngeen gisul lu dul seeni gileem na ngeen leen di taral ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la fonkoon yonent bi nii la bëgge woon yonent bi waaye itam nii la xamee woon ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci moom ak ñi bokkutoon ci moom daaw ci weddi kenn waaye ku fa mas a ñëw ci addee ja ngay xamal ne li nga ko wax dëgg la wala déet kon xam naa dañuy taxawal foofu waxtaan rek di wax allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam kullama zakarahu dakirun wa xafala an dikri al xaafiluun ngeen doon ko ànd ak Mouhamadul Muxtaar Fay di kenn ci sëti xamee julde kan moomu fii ci Touba al Mahrousa ci pàkki dongoy Serigne Saliou wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñuy waaw bu dee waa kër Chérif Abdoul Hamid Kane ñun li samay maam jàpp mooy moom ak sunu maam ñoo bokk bàyyi famille bi itam am na ci ñuy seq loolu di ko dox ndax Cheikh Abdoul Hamid Kane am na njabootam gu nekk Dakar mooy waajur itam soxna Astu Kane mi jur Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum Serigne Cheikh Tidiane Sy moomu itam bi mu ñëwee Dakar am na sunu maam bi ñuy wax maam soxna Kane waajur wu jigéen da koy yóbbu ba ca moom ne ko yaa fi ndayam ndax ay mbokkam a nga teewaawoon maam soxna Kane moomee am na doom bi ñuy wax Serigne Moustapha Serigne Mouhamadou Moustapha ñu di ko Serigne Mané Guèye ku ràññeeku la ca kër Mbay Fall wax na ma ci kàddoom xeema bâtiment bii ci sama kër yaay sëñ Cheikh Tidiane Sy moo ko tabaxal daana ko jox ab dund itam at mu jot lim bu am solo boo xam ne du jar ma di ko tudd kon day mel ni loolu ñoom firndeel nañ ko ñu ngi ko doon dox baraana luy xew ko sëñ Abdou Aziz Sy senior wala que sëñ Moustapha Sy moom lañ daan yabal ci tere muy waxtaan ci mbokk gi kon mbokk gi maam nag wér na leneen li ci tege nag comme ñoom seenu càll la liñ ci jot dañ ko jëlewul ci ñoom ndax waa Fuuta dañoo yor ay càll la waa fii itam yor ay càll la te càll la yi xaw a wuute moo tax dañuy bëgg rek bàyyi ku bokk ca ñoom leeral na ñoom lii mooy seenu càll la waaye ñun ñi nga xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk menn maam mi dañ fekk suñuy maam di wax loolu ñu fekk suñuy bàyyi di jëflante ak ñoom lii mooy càll gi nga xam ne moo nu yóbbu ñun ba ci amee julde ci sunu maam jooju yi kon loolu mooy tontu boobu bu fekkente ne untu dafa doonoon nitu yàlla doonoon ko mën a ñaan bëri kilifa yu ko daan ñaan loo moo tax bëri nay turandoo lool ci boole ci yi nga xam ne moom la ñu wax Kajoor waaw untu bëri woon na fa ay turandoo lool untu saalaak boo demee boori Mbamba li koy wax Mbamba am na fa ay turandoo tund woowu bëri na fa ñu ko tuddee ndax dafa doonoon ku jàmbaare daara ju mag yoroon ko boole ko itam yoroon turu yàlla woo xamante ne yàlla mayoon na ko daal lu bëree bëri ba kilifa yu bëree bëri wekkoon ko lool mu bëri ay turandoo lool nag ci biir njabootuk amee julde kan untu yi bëri na ci waaw du ñàkk nag am na turu arab man maa ko dul xam ndax histoire léegi loo ci wax rek am na ñu jàpp leneen waaye ñoom seeni tur yi ñu yor bu ci nekk rek am na tur woo xam ne aw tagg la ak dàkkental ci ñoom waaye du turu dëgg-dëgg wa
boo xoolee Matta moom wax naa la ne mooy Muhammad xam nga Matta ak Muhammad daanaka boo xoolee buñ la firilu luñ jubloon ci Matta mënoo xam lu tax ñu doon ko wooye ak turu Muhammad ni mu neexee waaye lii daal mooy tontu li kon wallahu alam kon xam naa ñu ngi tëjee foofu waxtaan di la sant nag Cheikh Ibrahim di sant itam waa ëtt bi yëpp di doglu ngant yi nag ndax wax dëgg yàlla ni ñu yéene woon wax dëgg yàlla melu ni waaye nag yàlla ni yàlla jàppale rek defal nu dégg ak topp waaw koo xam ne nag am na ci lu muy linkaar moom na dem ci téere yi ma wax man dama tuxal rek ay téere laa firi waxi borom xam-xam yi ci bind moom laa wax waaye ñii fekkuma leen fi te ku nekk xam ne ni itam fekkuma leen fi li ma fekk daal suñuy maam jàpp ko mooy ñii ñooy seeni maam te itam ñooy seeni maam yooyu it liñ jàpp mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy seen maam te it teg nañ ko ci càll yu wér yoo xam ne dañ ko daan donnante ak it borom xam-xam yu jamono teel ñu nangul leen ko bind ko dëkk yee ñu nekk itam ñu nangul leen ko ba fii nu toll tey soo demee Mauritanie loola moo fay dox ay naara nga fay sant kan yoo xam ne amee julde kan mooy seen maam te ay shérif lañ leen fa jàppe te kenn ku nekk xam ne ne naar moom du caaxaane wooye nit ab shérif te amu ci lu ko leer kon daal ñu ngi tëjee foofu kàddu bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw Serigne Makhtar xam naa dañ lay wax jërëjëf di am mbégte boo yaatoo yaatu di ñaan yàlla mu sàmmle te aar la te xam ne xam-xam bi set na leer na te li ngay wax képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel xam-xam xam nga yaa ngi ko wér ci xam-xam di gërëm Chérif Ahmed Kane mi nekk ci mbooloo mi Cheikh Moussa Ka ak Soxna Jawe Kane ak mboolem ñi nga xam ñu ngi bokk ci famille bi di leen jaajëfal mbokk li mu nekkoon seen émission jaar-jaar réew mi kon ba beneen yoon jërë ngeen jëf